xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Habib Sy di actuel président du conseil d'administration bu Senelec maanaam PCA yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci akub dige bi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko amaloon nañ ko ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi waaye ne ginnaaw bañ yéegee au pouvoir ne gisul li ni mel ñu daal di koy amale comme niñ ko waroon a amalee si li ni mel kii di Habib Sy ne lu jëm ci réduction du train de vie de l'État maanaam li ñu war a wàññi jëmale ko si nu état bi di fonctionner xaalis boobee ñu ci war a daal di wàññi ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi gëmoon nañ ko ne li ni mel dinañ ko fi daal di wàññi bu baax a baax waaye ne ñooñee ginnaaw bañ accès ci nguur gi daal dinañuy wax que ne wàññi nañ ko waaye ne moom yëgul bu baax que ne loolee daal dinañ koy wàññi ne lu leer ba am moom mooy que ne état bi war naa gën a daal di def effort jëmale ko ci réduction du train de vie de l'État ne lu leer ba am moom mooy que ne si lu jëm ci fonds politique yi ne état bi war na koo daal di wàññi wane ci transparence bi nga xam ne bépp sénégalais dina daal di xam que ne loolee wàññi nañ ko bu baax a baax a baax ne tamit boo demee ci parc automobile mi nga xam ne moom la état bu Sénégal daal di amee ne lu leer ba am moom mooy que ne mu ne nañoo daal di wàññi oto yooyee wala ñu daal di wàññi nombre oto yi ñuy jënd wala ñu daal di espacé ni ñuy jëndee oto yi de telle sorte que ne sénégalais bi daal di sentir que ne ay milliards yu dul jeex daal dinañ koy wàññee si li ni mel ba noppi ñu jëlaat xaalis boobee daal di koy sumbaat ci dundinu sénégalais bi ba kookee daal di koy yëg ne daal lu leer ba am moom mooy que ne lu jëm ci train de vie de l'État moom sentiru ko te ne moo ngi soññ bu baax état bu bees bi ngir ñu gën a liggéey jëmale ko si li ni mel. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.